ba nu sante buur bi subhaanahu noo ngi julli ci yonent bi muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg di xadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba di ziyaare sëñ bi sëñ Cheikh ñu ngi lay ziyaare tey di la ziyaare suñu sëriñ bi fi jóge muy sëriñ Ahmadou Makhtar te nekkoon ci tànki magam ya liggéey fi liggéey bu rëy magam ya itam Cheikh Mouhamadou Moussa boole woon leen ne péri course ànde woon waaw la ca waroon ci aw yiw yëpp suñu borom def ko ci ñoom ñu bëggante kenn ku ne ci ñun ci suñu waajur ya la nga bëgg ci aw yiw la suñu borom joxe ci yiw yéene nga ko sa morom ba yéene ko lu ko ëpp toppante woon ñoom kenn ku ne topp kala mag la Sëriñ Tuubaa wax itam ñu dégg ko lool wajaal saxiiranaa yu waqirul kabir wajaal kabiranaa yu aynu li saxiir waaw loola muy solution ci problème bu ne waaw gone gi weeg mag mi yërëm gone gi loola moo defar àddina ci buñ ko appliqué ñoom nag dañ ko teel a xam di ko waxe di ko jëfe te yéene lal ko ñu àndoon ci loolu foo leen ma sa fekk itam da ngay defee ne doomu bàjjan doomu nijaay lañu mu neex lool ci seen biir loolee it ñii fi ñëw tey di la siyaare si noonu lañ mel ci seen biir ndax seeni jikko lañ leen jox mu tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal Xaadimu Rasul wane yoon wi def fondement bi dafa daan yor pusa la yoroon di ñaw waxtu wu ne daan maanaam nite ga nga xam ne moom la yoroon te sëñ Tuubaa wax ko ne ko yow ak nite lañ sàkku ci yow nite googu dafa dem ba ci moom ba tax na mu lijjanti àddina waaw na mu ko lijjantee fekk waajuram wa tëdd mu ne ko moo ne kii aka gore aka am jom aka mën a muñ waaw loola la doxe àddinaam bépp mu doxe ci xel waaw te jëriñoowul daane ki baatin doxe lépp am xel muy ak nite ñu xamee ko njaboot gi xamee ko famille bi kon alhamdulilah nite googu ma nga ci ñii ñoo fi nekkal ñooña waaw lépp jikko yu rafet yooyu yëpp mi ngi ci ñoom ñooñu nag ñoo àndandoo tey ñun ñëpp kenn desul defu say ñëw ñu di la ziar di la jox suñu bopp ñun ñëpp waaw da xamal ne na mag ñi ànde woon noonee lan fas yéene ànd defee nu say nekk ci sa ginnaaw loo nekk ñaga ca loo nekkul nekkuñu ci waaw ndax ci lu baax rek lañ la xam ci ngay nekk guddi ak bëccëg ci defar doomu aadama yi yar doomu aadama yi sa nekkin rek ku ñëw na suñu turandoo bu baaxoo meloon ak sëñ Mbàkke Madina ku leen gis ci seen doxalin dong rek mën naa yar doomu aadama mën naa yor àddina yar àddina yooyu itam noonu nga doxale gis ni ngay toogee ni ngay waxee ni ngay doxale rek mën naa yar ñu bari kon nag alhamdulilah nga nekk suñu yaakaar ci wàllu googu yal na yàlla guddal saw fan ba naali mag ñe ñun ñëpp ñu ànd àggale ko te kenn bañ fee manqué kon noo ngi nii loo nekk ci la nekk ñun ñëpp moo taxoon ne ñu waxtaan ne danañ ñëw tey siyaare si la waaw di ñaan nga yàgg fi lool ba naal buñ fi masa naal rek nga àggale ko waaw kon loolu moo doon yoon wi di la si gën a ziar bu baax a baax di masawu coono yi di jéggulu itam ci coono bii nga jóg toog ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax nga xamal ne kenn manqué wul nag ci kër gi kenn manqué wul loo wax la ñuy wax loo waxuñu ko loo ngi sa ginnaaw guddi ak bëccëg te maase nan ci ñun ñëpp nag ci kàddu googu ci suñu yéene ci suñuy xel suñuy xalaat suñuy xarakaat yëpp wettilikoo nañ la incha allah danañ la wettilikoo ci wàllu googu loo wax rek danañ ko def incha allah kon noonu lay dellu di la ziar bu baax a baax di la ziar di ñaan yàlla guddal soo fan jërë ngeen jëf ay taala wa barakaatu sëriñ baa ngi leen di delloo am nuyoo bu lëkkale ay cant ak ñaan di santit borom mi ko bind di sant Cheikh Moussa mi nga xëy ma waral jataay bi tey ndax ni nga ko waxee léegi noonu la ma ko sëñ Mbàkke Madina
ne ma sëriñ Modou Oustaz da ko moo sëriñ Cheikh ne dama bëgg ñu wosoo tey Cheikh dama waxtoonoon yow te sëriñ fekkiwu ko lu ma la waxoon ne sëriñ Cheikh na ko danga maa waxoon àddina dafa baaxoo soppi ko ma bëgg mu soppi ko nga jiitu sëriñ toppi ci yow moom ñi mu àndal ndax danga ko man nee ma ne ko ne sañ na ko danaa ko man mu ne sëñ Mbàkke dama laa woon te Cheikh fekkiwu la ma waxoon yow te Cheikh fekkiwu ko lu mu doon mu ne ko danga maa waxoon ne àddina dafa baaxoo soppi ma bëgg bu soppi ko ngeen boole seen bopp nekk benn Cheikh jiitu ngeen topp ci moom ndax danga ko man sëñ Mbàkke ne ko danaa ko man mu ne ko wóor na ma ne li nga wax danga ko man danga ko def waaye sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko bi ma leen di laaj dajale ñaan naa ko sama borom ba may ma ko ba noppi ànd googee nag seen wàjjur yi ñoo ko àndoon kenn ku ma sa bëgg diral ci ñoom berew di ko wut amut kenn ku ma sa fekk sañ Cheikh mu yendu fi bara nga fanaan si fa amut dañ koo baag lépp topp ci gannaawam loola it lañ doxal di ay gor yu ànd ak moom sëriñ Cheikh li muy gàttu lamiñ nee na Aliou Mbacke fi mu yóbbu ngor àggu fa kon loolu aw doxeen la wuñ doon dox boo xam ne ñoom ñëpp ca maase ña di doon ay gone gën caa tuut ak ñoom ña maase woon benn bopp lañ mosuñoo boo doon ñaari bopp seen doom seen ca jigéen ñi topp ci ñoom noonu lañ def ba bisu tey kon loolu ngeen fekk moom ngeen dundal si tey jii sëriñ bi ngeen di laata ñoom wax ma ne ma buñ jëkkee waxal ma leen na leen maa ngi ci seen biir luñ nekk ci laa nekk luñ nekkul nekkuma ci xam naa li ma booleeg ñoom te fas na yéen du mejj ci sama wàll waaye na ngeen xam nag ne loolu sama wax foofu ju ma ci dugal waaye na ngeen xam ne ay bàyyi ngeen amoon bàyyi na fi yilif leen yilif mbooloo mi tey am mag ak rakk la na ko doy woon ci ñee waaye booba ñooñu nañ toll ak ni ngeen toll tey bukkut jamono dafa soppi njaboot gi bëri te bëri ay xalaat waaye nag seen fulla ak seen fayda mooy tax lépp dox loolu la koy doxal mooy kumpa bañ a am seen diggante bu leen ko umpante na ngeen di gise saa su ne sàkk ñoo xam ne ñooy ne ci diggante yi lu war a lijjanti ñooñu lijjanti ko bu ñëpp amul jot am nañu am jot ñu mën a lijjanti loolu ba lépp dox kër gi dox rek mooy seen ndam moom it bëggu dara lu du kër gi dox kon su ngeen dikkee ne ko noo ngi nii ci lépp yu tax kër gi dox na ngeen xam ne na ci seen xel dal ngir ak jomam ak fulaam ak faydaam ak doyloo Cheikh Moustapha gi mu doyloo Cheikh Moustapha ñu bari dañ koy jël sax na sëñ Cheikh kenn doyu ko tegul kenn fenn dul jëmi Cheikh Moustapha ji waaye su des gor loolu lay def kon na ngeen xam li ngeen am Cheikh Moustapha li ko sëñ Cheikh waxee léegi dafa am melo wu mu bëggoon a roy sëñ Tuubaa ne ko doo mën a du saw melo melo yu mën a dénk mooy nga toppatoo bindee fi nit yor leen loolu la dox moo tax keroog ba Cheikh Moustapha génne adduna ñëpp a ngi fi mu xëy ne ci kanam ñëpp te nitee ko may ak ni ci la ko sëñ Tuubaa di doon mu def fukki at ak juróom-ñett jóge fi fii mu toogoon sëñ Cheikh toog fanweeri at ak ñett gannaaw jëmmi sëñ Cheikh yi li fi Ahmadou Makhtar mi toog ñu gis kenn toog ko fi ñaar fukki at yu mat sëkk muy dox ba agsi ci yéen téye leen ko te doxal ko bu ci dara mejj jëmmi Cheikh Moustapha ak Daaru Xudoos ni ñu toll ci àdduna téye leen ko bu ci daa yàq su ngeen ko defee da ngeen ko dimbali seen bopp ndax lu jag yéen la jagal kon na ngeen fexe ba dara bañ ayib loolu daal mooy wax ji li ngeen wax dégg na ko fas na yéen fu ngeen ne la ne lu ngeen nekkul niwu ci lépp lu ngeen xeet ba xam ne su ngeen ko defee mu dolli dara ji dolli sag bi lu mu mën a doon dikk leen wax dana ci ànd yéen na ngeen ko bëgg loolu mooy wax ji amul beneen wax noo ngi sant bu baax te ñaan sama borom yàggal leen fi
te mottali seen yéene jigéen ëmb te jëme ko ci moom waaye sama borom mottali ko yéene ak pas-pasam ci yéen ndax man xam naa li mu ëmb ci yéen xam naa lim yéene kon nag yàlla yàlla àggale seen yéene te àggale yéene te bàyyi ko fi diir bu yàgg ngeen ne ci gannaawam waa ka sañ baar Moussa ñoo ne fi dem ànd ak waa guy mbind yëpp ñëw wax ak moom bi lii ngeen wax ak moom suñ demee ba jamono féex ba ngeen mën a toog dana woo ko sañ baara woo leen ngeen bokk toog moom ngeen waxtaan da ngeen war a waxtaan waaw ndax loolu rek mooy sottal lépp woo leen ngeen toog ndax nañ nangu ci nangu ne mënuñoo génn kër gi loola it ngeen nangul leen ko te téyel leen ko te loolu moom jotaay rek koy maye su ngeen demee ba war a jotaayoo ba mu mën a toog fenn dem ba mën a toog fa bayti woo leen fa mu toog fa woo leen yéen ñëpp ngeen toog mu wax ak yéen la mu war a wax ak yéen dafa yéen la mu war a wax ak yéen.